tey nag suñu jàngat dañ ko bëggoon a jagleel ñaari ponk benn bi di mbirum l'observateur benn bi di mbirum RTS ak benn directeur général boo xam ne ñu ngi koy woowee Pape Alé Niang dañuy njëkkee ci mbirum journal bii di l'observateur journal bii di l'observateur ñi ngi ko xamoon ci journal boo xam ne bu am crédibilité la boo xamee ne daanañ ñu wax ne daana génne 600 000 exemplaires par bis te daf koy jaay loolu juraloon na ko muy def chiffre d'affaires boo xam ne dafay man di fay plus de 400 salariés am na jamono sax doon nañ wax 1000 salariés te daawuñu am benn payoor boo xam ne dafay tardé wala leneen ak leneen waaye dañu seetlu ne journal bii di l'observateur depuis Macky Sall ñëw ci pouvoir bi mbiram dafa xaw a coppiku donte du bi Macky Sall di doog a ñëw ci nguur gi waaye ba mu demee ba ca kanam loolu nag li ko jur mën nañoo wax xëy na ki nga xamee ne moom kër gi donte ñun gisuñu ko muy fésal ne mbir mi sama moomeel la ba mu war a doxee ci liggéey bi loolu gisuñu ko ci waaye nag gis nañ ne daal depuis mbiru Imam Ndao ak léegi journal bii di l'observateur dafa am taxawaay boo xam ne bokkul ak taxawaay bi nga xamee ne moom lañ ko xamee woon ba nga xamee ne chiffre d'affaires bi mu doon def moom moo yoroon ñetti kër yi muy l'observateur ci boppam di RFM ak ba ci seen rakk ji nga xamee ne moom lañ mujjoon am muy Télé Futurs Médias boobu salaire yëpp doon nañ ñu wax ne ci gëstu l'observateur moo daan def chiffre d'affaires bi nga xamee ne moo koy fay waaye depuis mbiru Imam Ndao daal ba léegi dañu seetlu ne lii nga xamee ne mooy yàq ak diabolisation dañ ci xarañ loolu nag xamuñu lu leen ko yóbbee soit dañu dem ba xam-xam bi ñu waroon a liggéeyee am na lu leen naj ba tax mënatuñ ko liggéeyee ñuy dox ci loo xam ne dafa neex nit ak lu mu bëgg parce que loolu moo leen yóbbee woon ba ñu am ak jafe-jafe opposant bii di Ousmane Sonko ci jamono yi nga xamee ne jóge na ci élection 2019 yi ñu koy tëdd mu jëloon 3e ñu dem ba ci yàgg ñu ne mooy chef de l'opposition parce que ki jëloon 2e dem na ànd ak ki jëloon 1er bi loolu amee nag bi nga xamee ne loolu am na nag ci lañ gis ak coppi gu xaw a doy waar goo xam ne l'observateur mi ngi continuer di ko def ci lañ dégg tamit kii nga xamee ne mooy chef de l'opposition boobu di Ousmane Sonko di sànni xeer njiitul groupe bi ba cité journal l'observateur ci boppam dafa mel ni nag foofu la guerre bi doog a tàmbali nag ñoom gis nañ ne li Ousmane Sonko di nekk di wut nguur lépp dañuy xeex ak moom xeex bu tar bu xaw a yéeme ba tax nag loolu ñu doon gis ci ñoom moom lañ continuer ba jamono ji dañuy gis dañu dem ba lu ëpp ci Sénégalais yi sax bu dara génne dañ naan xoolal ba xam l'observateur moo ko bind est-ce que nit ku nekk wala groupe bu nekk am na loo xam ne boo ci nekkee soit xeex moo la ko yóbbee woon wala mer wala lu mu mën a doon wala fayonte am na foo xam ne boo fa àggee da ngay def recul parce que bu fekkente ne ki nga xamee ne moom la ñuy xeexal muy Ousmane Sonko moom ci boppam àdduna yedd na ko leneen dab na ko àdduna yedd na ko mooy bi mu tëddee kaso diggante bi mu fa nekk am na lu mu jot a jàngat ci boppam loo xam ne nee na leer nañu ne ñun tey jii dana ne lii bu doon démb du ma ko def xeex ak mer moo ma ko yóbbe woon mais bu démb doon teyee du ma def lii peut-être am na ci loo xam ne tamit da koo dab mooy nguur gis nañ ne bi mu jëlee nguur gi ba léegi kenn xàmmeetul Ousmane Sonko dañ ko gis mu noppi sori micro yi kenn mënatul dégg kàddoom yooyu dañ ko seetlu ci moom kon est-ce que tamit l'observateur jotutoon moom itam mu jéem a doxe noonu di daan ne comment kat ki may xeexal comme dem naa bu mu jël nguur gi nag léegi mooy yilif lépp tey ji sax su leen neexoon def benn décret boo xam ne dañuy tëj sama groupe bii donte bu boobaa tamit lañ leen di wax lañ doon wax nguur gi nga xam ne ñoo fi jóge woon rek mooy day jaay doole nangam ak nangam waaye ala kulli xaal décret bi mën na ko tëj kon nag man itam naa xool li naa dellu nag sama liggéey fi nga xam ne fa ma la sama Sénégalais parce que xeex bi jeex na foofu la ma Sénégalais yi xamoon mooy teg ko ci liggéey boo xam ne mooy bu professionnel tàmbaliwaat yéegalaat sama niveau di génnewaat ay 1000 exemplaires
dem bay mën a génnewaat bay génnewaat 2000 exemplaires bu boobaa mën a génnewaat demaat bay génnewaat ay 3000 ñu loo xamee ne chiffre d'affaires bi nga doon def soo fa mënta àgg tamit di nga am minimum 50% yi nga yeddaat sa bopp. mais ab groupe ab journal mënul nekk ci ab réew di génn ci benn groupe bi mu génn ka fa dàq revue de presse mooy revue de presse journal bi moom lay def à la une di toujours di revue de presse loo xam ne suñ ko saytoo ba ca biir du dëgg ba ci bu mujj bii nga xamee ne dafa jëm ci wàllu mbay. parce que dafa am secteur yoo xam ne kenn waru ko fowe kenn waru ko diaboliser mooy lu demee na mbay, lu demee na santé, lu jëm ci wàllum ndox, lu jëm ci wàllum courant, lu jëm ci payooru enseignants yi, lu jëm ci payooru syndicats yi. Yooyu kenn waru ko fowe parce que yooyu dafa nekk loo xam ne ci xolu sénégalais yi la nekk. parce que mooy li nga xamee ne moom moo téye bànqaas ci Sénégal loolu kenn waru ko fowe ba lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy wax rek lu wóor la war a doon. amaa nag bu dee jëmmi politique bi Ousmane Sonko moo digge woon lii, Ousmane Sonko moo digge woon la yooyu sañees na koo def. mais soo xëyee ñu ne fay nañ opérateurs yi 19 milliards yi kat fay nañ leen 14 milliards yi li des na leen ko jox tey jii. yow même boo amul information boobu fexee la am information boo xam ki waaye nga xëy rek na tàll askan wépp ne leen ñii kat lañ digge woon defuñu ko. yow li nga wax avant midi ñu weddi ko ci groupe bu tourné l'observateur, ci professionnel gi ñuy woote, ci leneen ak leneen gi ñuy woote. groupe boo xam ne daanaka bi Covid bi ñëwee ñoom ñoo dàqoon a yedd nit ñi ci seen comportement. ñoom ñoo dàqoon a yedd nit ñi parce que nit ñi boo leen di yedd sax ci seen comportement da ngay xam ne nit ñi fa ñu nekk yar jotiwu fa pour yar leen parce que xel yi tolloowuñ. waaye yow mi nga xamee ne nag da nga am foo nekk ñu lay diglu di la seetaan di la liir di la bàyyi xel, am na erreur yoo xam ne waroo ko def. kon l'observateur ñoo ngi koy ñaan mu dellu siwaat doon journal bi mu doonoon doon kii mu doonoon bu ko defee Sénégal yi gën ci mën a am ci moom confiance, mu mën a amaat ay ndam moo gën yeneen ak yeneen jàpp naa. parce que ku mu mën a doon journal bu mu mën a da nga war a liggéey pour Sénégal mais waroo liggéey pour keneen. bu ko defee ñu jàll ci deuxième ponk bi muy Pape Alé Niang. dégg nañ ko nee na fii ak at wala fii ak lu gën a néew at ku fi jaar da nga xam ne RTS mooy meilleur rajo bi tamit soxlawuñ ko ci lu neex Ousmane Sonko wala lu neex Bassirou Diomaye Faye wala lu neex gépp ku bokk ci nguur gi fi nekk wala lu neex état. xam nga rajo Sénégal ni nga koy def mooy da ngay fexe ba mu amaat rendez-vous yi mu amoon, fexe ba ci Sénégal gi ni mu demee woon bu ne tey la talaata ci ngoon xale yëpp bala ñëw tëddi seetaan théâtre bu leen yee ci seen xel, yee leen ci àdduna, xamal leen lu ñu xamul. boo gisee jamono yi RTS di dox dëgg ëmb gi nekk ci école yi, infidélité bii nekk ci sëy yi ak yeneen booba xawoon na sori. dëgg la nag booba yàqu-yàqu yi bareegul nii ak yeneen bareegul woon nii ndax booba téléphone tasaaroogul nii. mais RTS liggéeyam foofu la war a gën a jëm ci njaboot gi. RTS liggéeyam foofu la war a gën a jëm ci koom-koom bi, mooy demaat ci tool yi, wàcc ci tool yi, war ñu lan mooy mbay, war ñu lan mooy fleuve bi, naka ngay def ba mën a am benn projet, jël benn financement 200 000 nga créer ko ci benn endroit bu ndaw di def ci fleuve bi di wuti ndox di roose mën a gagné 500 000. RTS loolu mooy liggéeyam. waaye du DC bi xeex na ci politique ba gagné, il fallait que mu def résultat. na RTS fexe ba gën a jabo njaboot gi. dafa am lu ñu dab bëggoon nañ mu gën a gudd loolu baax na kon ñu tàggatoo. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.